rey bi nga rey nit ki mooy 5 litres deret yi nga xam ne def naa ko ci nit ki 5 litres deret yooyu noonu nga fay ma ko man yàlla maanaam nga fexe ba 5 litres deret yi ma def ci nit ki nga jëlaat 5 litres deret yooyu noonu nga delloo ko ci nit ki nga xam ne moom nga rey te ëllëg yoon ma xiyaam fan la nit di jëlee 5 litres deret donc loolu mi ngi wane ni tu es condamné loolu mi ngi wane ni tu es condamné donc sanction bi mooy lan mooy non seulement dinañ jël mboole bàkkaaru ki nga rey ñu jox la ko yow mi nga xam ne yow yaa rey waaye ëllëg yàlla dina la laaj ne la kat boo bëggee layal rey bi wala nga bëgg ma baal la ko lan ngay def mooy fexeel ba indi fi 5 litres de sang boo fi indee 5 litres de sang nga delloo ko ci nit ki rek dina la baal kon lu jar a moytu la seytaane mooy def loolu joteeg nit wala ama moom problème jarul ngay jël